stratégie la mën a teg pour génn ci lamb tey defuñu ko lu dul tey na tey ndax lamb ji moom moo ko soxla aussi xale la dafa nekk ci yoon ñoom ñaar bokkuñ sax yoonu lamb doon da jeex jàmm champion la mais kii dafa war a dem ndax di nga ko xeexloo booy bi muy bëreel dafa mën a bëree lépp wax nañ ci li mu war a def bu bis baa di ngeen ci teg seen bët te ak lu mën di xew ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal ndam ndax mën nañ xaar combat bu gaaw non mun na gaaw mun na yéex mais li ci am solo mooy ndam la ñuy ñaan yàlla nañu ko yàlla defal ndeysaan mais doo dem te du ma la laaj ci li nga xamante ne mooy combat yi parce que gis nañ ay combat yi taxaw général foo toll ci li nga xamante ne mooy combat waaw maa ngi suma boobu comme tab maa ngi sumay entraînement nekk suma bopp mais mooy loolu noonu xëy na daa jotagul mais yan bër ñoo xam comme kan ku ko jox ma jox ko delloo avance bi dafa métti dafa entraînement ba sonn mais général ña ñoo delloo avance bëri na amul sama génération booy amul ku ñu waxul sama avance mooy loolu mais man du ma forcé di neexal kenn ndax xale laa te lamb dafa am ci man yaakaar du jar rek yomb mais promoteur ña lañ lay wax bëri na man bërki démb daay 2 jours yi mujj yi promoteur dañ may woo ne ma léegi yow kan nga soxla ñun ku ñu woo day bañ waxal ki nga soxla man leen ñi ma soxla ñëpp wax naa leen kuñ dem mooy loolu mais kan nga soxla tudd ko dëgg la ma wax boo yëpp dem nañ ci ñoom mais wax ci teru mi bëri dem nañ ci Gris 2 dem nañ ci Moussa kii nu mu tuddati Tyson 2 dem nañ ci ñoom kii waay jam ceeri gars yi kuñ dem mooy loolu mais xaaruma leen mais doomu daam kooku tapet la du ma wax si moom ragal la moo gën a tapet si mbër yi lébu bi gën a tapet la doomu daam ragal la waaye boo xoolee mbër yi rek xam ne moo taxaw foo teg ni daa ragal la dama koo xam bu baax kooku buñ doon bëree maag moom du ma xeexal du ma bëree moom dama koy duma mais bu ngeen dajewoo ci mbedd nii barki yàlla ba duma ko si mbedd ñemewu maa xool du duma doomu daam barki alxuraan du ma waxandu doomu daam buñ daje woon ci mbedd bi duma soo bët bi suuba ngi ci ma duma ko mais est-ce que du utiliser loxo gauche ba maa ko gën a doon gauche xam na ni sax maa ko gën a doon góor mais daal mën nañ xaar sa combat taxaw fii ak fan yi di ñëw waaw léegi rek incha allah rabbi jaajëf ñoo ngi lay kontaane jaajëf jaajëf merci